أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi ñu leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo di secret bu gaaw lool ci wàllu wërsëg rawatina wàllu ubbiku képp koo xam ne yàlla dafa dogal lool nekk sa yitte fexeel ba defe ko nii incha allah bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gën ci pass bi boo abonné gul ci vidéo bi ñu ngi lay ñaan boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci 220 238 1629 238 629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ko yittewoo rek mën nga ñu contacter 77 684 28 28 ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi di musxam dafay yokk kàttan dafay dundal walax njar dafay yokk man yu te amul benn gaañ kon mbokk yi secret bi ñu leen indil tey mooy allahu wahaabu rasaq allahu akbar muy secret bu yéeme yow mi nga xam ne da nga bëgg a jëfandikoo secret bi jërut sax ñu lay wax wérdu gi dañ lay wax saafara si rek nga def ko gisa ko niñ la ko wax incha allah secret bi nag musalas daax muus la tudd allahu wahaabu rasaq bind ko 377 boo noppee nga teg ci xaatim bi boo paree wutal tuuti sungufu waswasuur ak tuuti sungufu bura wérngal ñenn ñi di ko wax tinim nga def ko ci incha allahu rabbi fexe ba wut parfum bii ñuy wax kaafuur nga def ko ci ndox mu bari ndox moo xam ne na am tuuti sam-sam ak tuuti lem nga def ko ci fexe ba di ko jëfandikoo bis bu set ci suba gi kenn mënu laa tee amu ubbiku incha allahu rabbi di nga ubbiku ba yëg ne ubbiku nga bu baax a baax wàllu xawaatim nag képp koo xam ne xamoo dëgg-dëgg niñ koy dugale na nga ci maanu xam naa kon foofu la ñu yem ak yéen ba léegi ñu dëkkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu